الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم عنك يا محين وبك نستعين barkeb Cheikh Mouhamadoul Fadil déglu leen tey ma bàkkati mbaro yàlla may na ko laa sindanooru déglu leen tey ma bàkkati mbaro yàlla mi fale fal na ko buuro Cheikh Fadilu moo aayatayo yàlla may na ko laa sindanooru rabbana ko dogal ca xaddiimi bil xaddiimil bashiirin nasiiru la mu def ku ko bañ yaa di dafoo la mu axiba mooy waxi buuru bur yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di dafoo la mu axiba mooy waxi buuru Sëñ Fallu jokku naa ca xalifatu manoo yeslu naa ca dollo bi ca biiru jokku naa jekk naa jekki naa dootu man di wareelu bariiru jàll nan war ca gaal ga ca mbuuro waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuro irkaboo gaayi nan ñaani paaso Seexi Fadilu gaal gaa ngi teeroo irkaboo gaayi nan ñaani paaso Seexi Fadilu gaal gaa ngi teeroo soobu nan sappe nan jàll nanoo gaaju nan ba ca géej gee fa mbuuro Sëñ Fallu sëmbu nan sangu nan jàpp nanoo sugal leefam la ca duus ya fa mbuuro sant naa sedd naa xalifa maa yafal maa ka suuru jaaru naa jandi naa mandi naa daane naa faati njaayu mee fa mbuuru bëmb naa bàkk naa sama mbaro làng naa maa ngi way sama géeru Sëñ Fallu làggu naa wàlli yoo wàlli naa làng naa dul ma wàlli ka jooru wàllu naa woote naa wiisi naa walla may kab ka buuru wàlli yaan seeni kër tëgguwuloo sàjj nan lambi yàlla di buuru Sëñ Fallu tawakkal naa la rabbina wasal naa bi seyxil kabiiru ràgg naa wopp naa wasfi nii nag ma sax farasa fi sudur Sëriñ Fallu lambi diina ji sàjj na teyoo Mbàkke mbaate bu sooy jël ko biiru soggi leen jàggi leen jóggi leen yal na ngeen daane mbari ca biiru Sëñ Fallu àdduna ki bakkan ñoo ma loro ak bànneex ak ku rëy kéema fiiru Alaaji Faliloo baaxul ma leen daane loon bal ma weyoo rendi leen yaa di Seyxul Kabiiru Sëriñ Falilu sama ndaama la moo bari ndamoo ndaama dam bi Bawal ak Kajoor Alaaji Faliloo ndaama laa jaraway jara kañoo maa ko kañ bani Kajoor yi jooro ku ko bañ maa la bañ tëj sa bañoo ku ko mere te nga wey siigi cooro ku ko bañ boo demee ci bàmmeelu
danga gis mu nakiir ak nakiiru ku ko bañ boo demee fa siraatu doo fa jàllu ndi doo am sufiiru ku ko bañ naari jël xaali danoo mal da dal gis nga fi yaa sufiiru maa di xaadimu ahmadana may géwal fa këram moo di géeru Bamba naa bàkk naa sama mbaroog faayilun laawa yoon man na góoru xaadimul Mustafa maa ko wayoo maa ngi way Sëriñ Falilu ak Cheikh Basiru Sëriñ Falilu xaadimul Mustafa maa ko wayoo maa ngi way Sëriñ Falilu ak Cheikh Basiru fiilu naa faale naa fadlu naa fadlalallaahu yàlla di buuro lii nga neel awakaadu ko layoo man yasa ko soob mooy xabiiru Sëriñ Falilu sittu balla ma fii dama fa nga yoo doomi baay Sëriñ Balla Jooro baayu mbeen sittu maam astawaalo bu soo doomi maam jaara doo bàcci njuuru mbar ma kuus na ca géej yëfa mbuuro Bamba naan na ca géej gee ca mbuuru nil ko sukkate taskini moo ko wax man di nan kaasi buuro rembat nan fallax nan monu duyoo kaasi buur wuute naa kaasi beero bàyyi Faatimatin maa ko fatu sama naar bi le dal na بما يزرعه الحسن الفجاء بجاه أفضل من بالله قد لجا Bamba siiru moo ma yar bul ma roy ku ma roy xam ni roy du fi piiru Sëñ Fallu moo ma def xar ko aadati fu ma jëm ma xaar ni ki buuro moo ma def mujisaati wayaam moo taxit sama way dem ba buuro baayu mbeen moo xaram sama way ba mu safoo moo taxit sama tur dem na biiro baayu mbeen moo ma def weer moo taxit sama wax dem na buuro ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan wér naka noonu di nuyu bu baax a baax Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Fall di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom may ko gudd fan wér naka noonu tamit di nuyu bu baax a baax suñu jëkkër gi suñu sang bi toog muy Serigne Cheikh Oumy moom Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Fall tey jii nag ñu fekk ko fii ci teewaayu waajuram tedd bu mag woowee di Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Fall ngir mu yebal ko fi ngir mu teewluñu te teertuñu muy jëmm joo xam ne mat na ndaw lool sax ci ñun ndax jëmm la joo xam ne
ku miin mbooloo mi la ku xam mbooloo mi la tamit kuy jàppale mbooloo mi la ci lépp kuy jàppale tamit mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey mu mel ni nag daanaka yitte yi dafa bari lool te gis nañ coono yi nga xam ne moom lañ daj mii ñëw waaye ñu xam ni coono yooyu yëpp dañ ko def coono yi bànneex rek te xam ni sëriñ bi la ñuy liggéeyal kuy liggéey sëriñ bi nag waroo see tàmm dara waroo see xool lu neex wala luy naqari nanu bàyyi xel ni rek sëriñ bi la ñuy liggéeyal te yoonu sëriñ Tuubaa bi képp ku ne la dafa yomb dalay nax kon nañ bàyyi xel ni loolu ay tolluwaay rek ci biir liggéey bi am na leneen lu ko gën a métti tamit mu ngi ñëw si kanam waaye lépp bu ñëwee nañ ko def nooflaay te xam ne loolu lañu sëriñ bi jagleel ci ñun te bàyyi xel ni li ñuy jëf fii te di ko liggéey tamit ëllëg yamal xiyaam la fa am lépp luñ fay sédd wala lu fay Cheikh Modou Fadal sédd dañuy bokk sa ña nga xam ne boobaa buñ cibbee ci kudd yu njëkk yi dañ si bokk bu soobee yàlla loolee nag nooflaay moom mayu ko kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax ci mbooloo leneen li ci topp nag li war a suñu teewaay fii mooy kuréelu fondation Cheikh Modou Fadal fii dafa am lu leen tax a jóg li leen tax a jóg nag mooy liggéeyal Cheikh Modou Fadal boole ko si anam yu mucc ayib bi ci njëkk nag bokk na ci mooy di yeesu suñu diggante suñu kilifa muy Serigne Abo Mbacke moom mi nga xam ne moom moo fi toog jotaayu Cheikh Mouhamadou Fadal beneen bi si toppit mooy màggalu Kazu Rajab kenn ku nekk xam nga ni màggal googee màggalu Cheikh Mouhamadou Fadal la muy teewaayu Cheikh Mouhamadou Fadal fii si kaw suuf ñu koy dundal ba dundal gi ñu koy dundal rek dañ see am mbégte lool ndax sëriñ bi daf ñoo jox ndigal am fu ñu féetale muy kër Sëriñ Fallu ba sa Daaru Manaan jox ñu fa ndigal ñun ñu koy féete di fa màggal di fay màggale nag ba waajoon ko daaw ren jii tamit ñu ngi si wàccaaye ngir jëm si màggal beneen ponk bi si des nag mooy ponk bii nga xam ne moom moo ñu desee woon ñetti ponk yi nga xam ne naalooloon nañ ko Cheikh Mouhamadou Fadal muy maanaam dund si wàllu social mooy dajale mbooleem loo xam ne dund la muy dàll wala yëre wala ceeb wala suukar lu mu mënti doon ñu dajale ko ñu jébbal ko ñi nga xam ne ñenn lañ ci magu tarbiya yi wala ñi nga xam ne daara la wala yéen ñi nga xam ne dëkk bi si dëkk Cheikh Mouhamadou Fadal ban ko sumbee nag ba noppi nag ñu ni nag duñ def dara wala duñ dox ci dara te jiitaluñ ci Madina Mbooba dañuy tey li tax tànn Madina Mbooba gi am mooy dañoo xam fi mu tollu sëriñ bi te it fi ñu féetee bokk fa mu nekk suñu wasila ñu jox ko suñu bopp muy Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal nga xam ne moom la fondation bi léppam Madina booba gii daa nekk ab wéeruwaayam nekk léppam moo tax mbooloo mi bañ ne bëri jug ñu ni du ñuy door dañ koy dooree fii si Madina Mbooba ci kanamu Serigne bi yàlla dogal na xat-xat yi ak jamono rek moo waral waaye Serigne bi moom yàgg naa toog ak ñun yàgg naa teew ak ñun ci jotaay yu mel nii waaye nag kii mu ñu boole tey jii muy Serigne Cheikh Oumy moom Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal mat na ndaw lool te it ñëw jàkkaarloog moom jébbal ko suñu addiyee mat na sëkk wallaay naa ni bu ñu Serigne bi waxoon ni yam leen foofu si buntu kër ga sax ngeen joxal ñu ko Serigne Cheikh Oumy ñu jox ko Serigne Cheikh Oumy wàññi quoi ñu pas-pas boobu la ñax kon nag Mbacke duñ guddal kàddu yi dañ koy tënk rek ci tënkin woowu dina xamal ni li waral suñu teewaay fii tey mooy bisub social bu ñuy def bisub social boobu nag tey jii dañ ko ubbi tey jii mooy ndorteel bi nañ ko ubbee fii Madina Mbooba di sàkku bu baax a baax na ñaanal naka noonu tamit am na ay mbokk taalibe yu bàyyi ko ci gox goxaan yi ñu ñëw ànd ko ñun su mel ni jëwriñ bu Jurbel su mel ni jëwriñ bu Thiès ak bu Kaffé yeneen section yi tamit yabal nañ ci ndaw ñoom ñëpp yabal nañ ci ndaw li tamit biñ fi ñëwee tamit matériel lépp ba mu sëkk benn bi topp mooy tamit mënuñoo wax mu bàyyi tamit te duñ sant suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey ñu tuddee Serigne Modou Mbacke moom Serigne Aliou dana matal lépp ndax tooguñu rek ni ay Serigne lañ wala ay sang lañ saa su ne ñu ngi doole ñuy encadré ñu jàppale kon Mbacke ñoo ngi dagaan ñaan bépp yitte boo xam ne indaale nañ fii bu ñuy delluwaat ci jàmm yàlla na aaju yëpp faj te it ñoo ngi sàkkuwaat bu baax a baax ndax bëgg nañ suñ ci amee ndigal bu noppee nii bépp bërëb boo xam ne bërëb la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal am na ko fii ñu mën faa yegg ñaan ko suñu soxla ndax daara ji dafa yaatu lool soxna yaa ngi fi am nañ jitte góor yàlla yi am nañ jitte kenn ku nekk am na ci loo jublu lenn lu nga xam ne jublu nañ ko ci dëkk bii ndax wax na ni dëkk bii nii keroog Cheikh Mouhamadou Fadal li muy doon sëñ Tuubaa fii la ko fekk wax nañ tamit bu ñu jugee Màkka tamit fii la dellusiwaat kon dëkk bi barkee gi leneen bu bari kon nag bëggu noo dem ba dellusiwaat te duñ ci jariñu wala duñ ci am tawféex moo tax ñuy sàkku ndigal loolu soo ñu ko joxee rek bu nu noppee fii dinañ dem ànd ak mbokku taalibe ñu xool bërëb bi ñaan fa suñu soxla wàññeekuwaat di gërëm bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoom lañu ànd si liggéey bi si wàllu média
buñ ci tuddee buñ njëkkee commencé ci sunu commission audiovisuelle bu daara ji mu liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci biir kër gi rawatina tamit sunu mbokk yi Rafah TV ñu leen sant bu baax di leen gërëm ak Ndindy Actu bu soxna Ndeye Fata moom it gis nañ taxawaay bu baax ak taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy am ci ndaw ñi waaye tamit rawatina ci wàllu ndimbal kon lépp benn la ci sëñ Fall la jëm mbooloo bi nag liggéey sëñ Fall dong moo ko tax ñoo ngi ñaan tey sàpp ndigal fépp woo ñu fas yéene teg wala fépp ñu kilifa bi fas yéene teg ci sa ndigal dinañ fas yéene dox woy ci te duñ ci xalaat dara ñun daal nan ko waxee woon ci ziar bi lañ koy waxee waat jël nañ bu mu wékk suñu baat yi jox ko moom mooy xool bu ko soobee nañ ko jël nañ sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di leen masaw bu baax ci coono yi dañu bàyyi xel loolu coono yi baax na képp di sant bu baax tamit commission bi nga xam ne ñoom lañ dénkoon liggéey bi muy commission sociale ak culturelle def na ci liggéey bu am solo ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm baax na baax bu baax suñu mbokk bu bàyyi faal yooyu ñoom ñi ngi ànd ak ñu liggéey bu baax mbooloo mi daal ba mu juddoo ba tey Mbàkke gis nañ ci tawfeexu sëriñ bi ndax macha allah mbir mi ngi yokk tey ñi ngi jiital Pastef ak pas-pas te fas yéene tënk ci benn kàddu nag muy wékk ko ci sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal moom daal mooy suñu wéeruwaay te yaakaar naa ne wéeruwaay bu mat wéeruwaay la kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax di yemale ci kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah additional de murid di ñaan suñu borom guddal aw fanam yàggal ko fi lool ba lim yéene lépp mu naan lépp màggale ko te ñaan ko moom di leen jot lim nuyoo sëriñ Abo Mbàkke mu Cheikh Amadou Fadal ak mboolem njabootu suñ Fallu gépp suñu Abo nag amoon na yéene ñëw teew fii ànd ak yéen bis bi waaye xëy na itti yu bëri rek moo tax mu yebal ñu fi ngir ñu ñëw teewal ko fi waaye sëñ Abo moom na ngeen xam ne kenn doyu ko ci yéen ndax fa mu leen teg mu yebal ñu fi nag ngir ñu ñëw ñu teewal ko fi ñu ñëw fekk fi sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk dëkk bi muy doomi Baye Mun Ndiaye ndek si nekkoon nag sëñ Fallou sëñ Abo jël dëkk bi teg ko ci loxoom bii ñëw ñu ànd ak waa kër sëriñ bi ku mel ne Abo Sow mi fekk fii sëñ Abo Jaxata mi sëñ bi dénk fii sëñ bi waxoon na ma nag bu ñëwee dañ ko jox ay kàddoom kàddu yooyu nag la ci jiitu mooy mi ngi leen di sant bu baax cant goo xam ne nii sëñ Fallou Mbacké rek la ko seddeel ndax la jiitu lépp rafet na fiñ tollool it lépp rafet na te la ci kanam it xam na ne mooy gën a rafet kon mi ngi leen di nuyu bu baax leen nuyu lu bëree bëri di jël nag nuyoo boobu ak siyaar boobu teg ko ci loxol sëñ Modou Mbacké mii nga xam ne doom la ci moom di lépp ci moom di kilifa ak jotaay bi mu jël nuyoo boobu ak siyaar boobu teg ko ci loxol sëñ Modou mu jot leen ko ndax moom doomi sëriñ bi la xaritu sëriñ bi la te xam naa ne bu sëriñ bi xamoon ne ànd na ak yéen du jaar sax mu duñu yabal ndax lañ fi wax lépp moom sëñ Modou mi bu ko doon wax ci lay gën a rafetee ndax lépp la ci kër gi luñ fi xam na ko te nañu sëñ bi yabale it noonu la ko war a yabale kon sëñ Modou ñu ngi jël nuyoo boobu ak kàddu googu teg ko ca loxo nga wisaaral ñu ko mboolem mi fi teew muy góor muy jigéen sëñ bi nag xolam sedd na guy ci yéen li ci jiitu mooy seen Pastef ci kër gi ndax am na mbooloo moo xam ne ni bu ko yàlla jox ab sag la te mbooloo ma di la sagoo sëñ Abo nag mat gim mat lim doon moo tax ngeen jël seenu ñaq bët bu set di ko indi ci moom bu yàggutoo daaw rek gis nañ Pastef bi ngeen def ak pas-pas bi dajale addiya ju bëri lool ñu fekk ko sëñ Fallou joxoo ko sëñ bi xolam sedd lool ci yéen xelam it dal ci yéen lool mbaar mi ñu tiim nii mbaar mii nii seen addiya ci njëkk dem seen addiya moo njëkk dem ci mbaar mi keroog bi ñu leen ko waxee ñu may soxna Ndey sunu waajur la mooy soxna sëñ bi ne fii ci kër gi waaw ñu may ko mu toog ba noppi ñu doog a àgg waxtaan waaw mbaar mi bi ñu koy tabax bi ñu leen ko waxee yéen si njëkk génne am million teg def ko ci kon kenn mënu leen ci kër gi tamit lépp luñ fi def bu ngeen ko yëgee kenn du leen ci man ba ñuy yóbbal sëñ Muntaxa addiya da ngeen ca def ku ne dégg na ko dañoo wax ne nag mbooloo bu dee ay ndaw rek ñoo ca nekk mbooloo ma day am yaakaar lool ndax ndaw ci la yàlla suñu borom dëxañ lépp te gis nañ ndaw yu sàmm ñoo ne ci mbooloo muy góor ñi muy jigéen ñi
doo ci gis kenn ba am looy xeebat ci moom wala doo am accam ci moom. kon nag mbooloo moomu sëñ Fallou Mbacké rek moo ko mën a am kon na ngeen na seen xel dal na seen xol sedd te xam ne seen addiya ji fi ngeen ko jëmee fu mat a jëmee la ku jël addiya nag jëmee ko sëñ Abo di sëñ Touba ndax sëñ Touba maamam di Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall maamam di sëñ Mbacké Bousso ndax sëñ Mbacké Bousso dañ ko tuddee kooku ay cër kese la ku mel noonu nag ku jël sa alal jëmee ko na la wóoree dana la ko nangul te dana la ko dencal fu yàq àgg kon na seen xel dal te xam ne seen addiya ji sëñ Fall nangu na ko bu ko sëñ Fall nangu ndëtoon nangu du ñëw Madina Mbooba gii ndax Madina Mbooba gii sëñ Fall lañ ko sanc 1932 bi mu ko sancee 1932 daf ko fonkoon lool am na fukki at yoo xam ne nii mos a génn Madina Mbooba pour yàlla wu nekk sikkar na ko fi nit ku nekk ku baax ku nekk fekk na ko fi ku aaja ndimbal ku nekk it dimbale na la fi ci dëkk bi kon dëkk la bu sëñ Fall fonkoon lool bi mu demee nag ba jëm mag la woo sëriñ Abo mii dalal ko fi 1965 loolu lee mu yàgg sëñ Abo it ne fi sëñ Abo li fi nekk lépp mboolem lu fi mas a bay lu fi mas a ñoree mos koo xam lu fi mas a ñoree rek da ko jël yut ko ay kilifaam ba fi sëñ Wër Moussa Fall nekkee mboolem lu fi mas a ñoree muy gerte wala muy pepp wala muy lu ñuy bay daf koy jël ba mu rafet mu boole ci addiya boppam yut ko sëñ Wër Moussa Fall bi sëñ Wër Moussa Fall jógee lu mu fi mas a bay saxoor looy mbaar la ko yut ak doomi sëñ Fall yu jigéen yi nga xam ne ñoo ko mag ñoom la daan séddale am mbaayam bi mu nekkee sëñ Fall mboolem ku fi nekkal sëñ Touba di tàmbalee sëñ Sidi Maxtaar ba sëñ Muntaxa mi yàlla na fi yàgg loolu te wér lu mu fi mas a bayee daf koy defar ba mu baax mu jël addiya boppam boole ca ak ñaan yut ki fi nekkal sëñ Touba kon yéen na seen xel dal xam ne dëkk bi dëkk fajug aajo la ndax dëkk bu sëñ Fall fonkoon na lool ba tudde ko Madina dëkk bu sëñ Fall tudde ko Madina nag dem Makka bi mu ñëwee mu wàcc fii bi mu nekk sëñ Tuubaa it fii la jógee ne ko sëñ Fall joon waxee léegi rek dëkk la bu mu fonkoon lool kon nag dama jàpp ne yéen ñii seen aajo dafa nar a faju moo tax ngay ñëw fii ndax bëri na ñuy dégg Madina te bëgg a ñëw Madina te mënuñu fee ñëw kon yéen bu yàlla dogalee ngay ñëw fi tey jii ne leen wóor ne sëñ bi dafa nar a faj seen aajo rek bu narutoon kon fay lañ leen di yóbbu waaye nar faj aajo yooyu nar a faju moo waral kenn ñëw Madina boobu gii yéen ñi ko doon dégg bëri na waaye mosu leen fee ñëw kon nag ñoom ngi ngeen fi ñëw dañ leen wóor ne am na leen sëñ Fall Mbacké fàggul seen mbooloo mi nag am nañ si yaakaar lool ndax mbooloo moo xam ne nii mën nañ ne bi mu sosoo yàggu waaye doxin wi gaaw na te rafet na aw doxin nag bu gaawee te rafet kooku mën na àgg fu mu bëgg àgg mën a fàgg te mbooloo mi gis nañ ci loolu lu xew yéen a nga ci kër sëñ Fall muy Kazu Rajab muy Màggal Tuubaa muy gàmm muy lu mën doon fondation sëñ Fall bi rek la ñu gis kon fondation la boo xam ne nii ñàkk cee bokk wóor yéen ñi ci bokk na ngeen ci gën a waggar bu baax ku ci bokk soo te dañu déglu na nga ñëw bokk ci ndax mbooloo la moo xam ne nii du mbooloo muy naxante du mbooloo muy naxaate seen lépp sëñ bi lañ ko jébal seen jëmm seen alal seen njaboot lépp jox nañ ko sëñ bi nit nag li mu am mooy jëmmam ak alalam ak njabootam loolu lépp nag boo ko jëlee jébal ko sëñ bi kon jébal nga sëriñ bi sa lépp moo amoon nag leneen nag li ci bëggoon doole mooy dëkk bii nag sëñ Fallu fanka woon néeg bee ñu jàkkaarloo néeg bala ngeen jàkkaarloo seng ba léegi sëñ Fallu bi mu ñëwee fa la dëgal sëñ Abo néeg ba nag néegu barkeelu la su ngeen fa duggee ba ñaan fa seen aajo ba noppi dañoo amoon xalaat boo xam ne nii xam naa ne waxtaan nañ ci sëriñ bi sax nag waaye dañ ne nañ ci waxtaan ak mbooloo mi ba xam lu ñuy mën ndax sëñ moom bëggul sonal kenn ci lenn te lépp lu muy def it daf cee diisoo sëriñ bi li muy wax mooy sasuma kenn teguma kenn lu mënul waaye néeg bee day néegu barkeelu te ñu gis ne yéen ñii borom Pastef ngeen borom pas-pas ngeen te kenn gën leen bëgg lu baax ñu bëggoon nag yeesalaat nii bee te si yéen ñii leen bëgg nag ngeen jaayante ak sëñ Fallu yeesalaat néeg sëñ Fallu ba nga xam ne fa la dégloon sëñ Abo te jàpp naa ne bu ngeen ko fasee dana mën a nekk am murit nag ku ko bëgg dimbale da nga koy liggéeyloo waaye nit ki boo ko liggéeyloo mënoo ko dimbale kon nag sëñ bi da leen bëgg dimbale moo tax nee bee dañoo bëggoon bu ngeen àggee buñ noppee ngeen dem xool ko xool naka lañ koy defaree ba méngoo ak jamono su ko defee ngeen dàkk bëggu sëñ moom neextu xam nañ koy dàkk rek ndax ginnaaw moom du wax la mu bëgg da ngeen dàkk rek te jàpp naa ne bu ngeen dàkkee fee da ngeen ko jàpp kon na ngeen xam ne sëñ bi xolam sedd na guyu li ma lay wax léegi rek seen jëmm yi kenn doyu ko ci jëmmi boppam rek moo ko ci doy waaye xëy na ay yitte yu bette waaye kon moo fi toogal boppam mooy waxal boppam
sëñ Fallou Mbacke mi fi nekk ci dëkk bi di sëñ Galas moom it dafa génn dem dëkk bi ñu wax ngeen sëñ bi yónni ko fa waaye moom it amoon na yéene teew ci dëkk bi ak sëriñ Maam Cheikh ak mboolem ay rakam moom nag da nga xam ne daal sëñ bi xolam sedd na njabootu sëriñ bi seen xol sedd na ci yéen ndax ñi ngi gis doxin bi te ñu ngi ko ànd ak yéen kon yàlla na ngeen ko yàgg def aajo ju ngeen fi indi tamit ak ju mën doon rek dëkk bi attan na ko bu doon dëkk bi attan na ko yàlla na ko suñu borom saafara su ngeen fi jógee daal yàlla ngeen seet wicci yàlla ngeen gisu yokkute yàlla ngeen yëg ne ñëwul ngeen mat mbokk te loolu sax am naa ci yàqit ne da ngeen ko gis kon yàlla na yàlla faj aajo yëpp yasir lanaa jamii'u maa yanfa'unaa wa kaffanaa jamii'u maa yadurrunaa asalaamaaleykum mbokki fondation Cheikh Mamadou Fadal ñoo ngi leen di dalal fii ci Madina Mbooba ci ndigalul Cheikh Aboul Baraka te ñaan ku fi teew ku nekk nga yëkkati sa kàddu ne yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko ak jëwriñam Cheikh Mamadou Muntaxa ginnaaw li ci mat a wax lépp nag sëriñ Cheikh mi wax na ko daa toll nag murit moom ndigal rek lay jëfee waaye daal dañ lay andee kon tuuti rek ci taarixu dëkk bi li ko sëñ Cheikh mi wax na ci lu bari ndax dëkk bi Cheikh Mamadou Fadal ba mu ko sañc 1932 loolu mu ko waxee rek la demee nekk na fukki at ba jóge fi dem Touba doon borom Touba ci menn at jàmbaaram ji ba mu toogee ba nga xam ne si mag ñi fi andi woon da leen wax ne de yitte yi dafa bari ma bëgg a dellu Touba waaye dinaa leen tànnal koo xam ne si mooy man maay moom andi ko fii ngeen nekk ak moom ba mu dee loolu ci la tànn Cheikh Aboul Baraka andi ko fii lam ko dénk ko ni boo demee Cheikh Abou boo demee njaboot googee de na ngeen xam ne sama njaboot la waaye na nga xam ne sama jëmm nga fay teewe lépp luy seen yitte nañ la ko wax ngay ñëw di ma ko jottali loola nag booba tey sëñ Abou ci la nekk mosu ko wàcc bu dégg bëccëg ba yàlla def tey jii mu nekkal ko fi tamat ko sëkk kon ni ko sëñ Cheikh mi waxee dëkk bi bu ngeen tàmbalee social ñëw tàmbalee ko fi tàmbalee ngeen ci dëkk boo xam ne si ci loolu la sosoo ndax Cheikh Mamadou Fadal bi mu koy sanc sëriñ Cheikh Sidi Anta borom Gaawan ndax sëriñ bi mag bi mu fi jógee tubaab yi dañ koo jëloon téyaat ko moom itam Cheikh Mamadou Fadal nekk fi Cheikh Mamadou Sofa ñu bëggoon koo seeti mu tëleen ticc Cheikh Mamadou Fadal am benn xarit boo xam ne colonel la woon bu nekkoon Kaolack kii mu waxtaan ak mu ne ko ni ngay def boo ko bëggee seeti day da ngay fexe ba am suuf su bokk ci Saloum fexe am ak kayitam bu boobaa da nga ko mën a seeti ci la Cheikh Mamadou Fadal daal di jóg wër si àll bii ba mu ñëwee ba gis ko ñaan àll bi ñu jox ko wutal ko aw kayit ci la daal di dem nag seeti Cheikh Anta Sebou ba mu ko gisee mu ne ko lay wuti mu ne ko jël si la mu ne ko loolu sikku sakku kon dinaa ñibbisi sëñ Fall ne ko du ma dem bàyyi la fi mu ne ko demal rek dinaa ñëw mu ne ko bàyyi li nga wax laay def waaye damaa wut ay tool yoo xam ne dama ci bëgg Serigne Touba mottali sama taalibe di ci joxe adiya kon boo ñëwee nga wutal ma aw tur Cheikh Mamadou Fadal ba mu fa jógee ba ñibbisi waat Sénégal ba mu ñëwee toogu ñu fi lu mat fukki fan ak juróom seen maam Cheikh Anta ñibbisi Sénégal ba mu ñibbisee ci la Serigne Fallou yónnee waat ndaw fekk ko Daaru Salaam ne ko tool yee ma goronde damaa bëgg nga wutal ma ko aw tur si maam Cheikh Anta ne ko boo demee loo fa togg bu yàlla bu mu doy ndaw li Serigne bi yónnee woon wax ja xaw koo jaaxal mu ne ko ah kii moom li mu wax lan la mu ne ko damaa bëgg mbooloo nekk fa moo tax tey ne ko jox ko ndigal ne ko boo demee foofee ñu àndoon dem fa mottali yéene Serigne Touba ji ca penku muy aj ga dëkk boobee nga xam ne sii fa nga gise woon nag sëñ Mbàkke Buso te Serigne Touba waxoon ko ne ko Mbàkke mu ne ko dañu ànd dem sa siyaare ji Rasulullah bu boobaa danañ fa réeroo waaye buntu sàngam bu boobaa na nga fa dem toog fa te jàng xasida nangam dinaa la fa fekk Cheikh Mamadou Fadal ba nga xamee ni si dem nañ ci aj googu ba dem noonee ko Serigne Touba waxoon sëñ Mbàkke Buso noonee la demee dañ fa réeroo sëñ Mbàkke Buso dem ci la ko Serigne Touba waxoon mu dem ci benn buntu toog fa di jàng xasida googu sëñ Fallu fekk mu ne ko Mbàkke Buso maa la ko wax maa ko def foofee waa Màkka bëggoon nañ ko faa téye ngir ne ko kii nag am na barab yoo xam ne réer nañu sëñ Fallu moo feeñal barab yooyee ba mu ko feeñalee nag ci la tibb ci maqaamam yooyee andi ko fii ci Madina def ko fi kon ni ko sëñ Cheikh mi loolu mooy dalil ji
fii daal dëkk la boo xam ne si Serigne Fallou fonkoon na ko te defe na fa lépp social it mën nañoo wax ne Serigne Fallou fii la ko jëkk a tàmbalee ndax am fii ngeen di romb ci magasin boobu ñu def jaag boobu am na sàq moo xam ne si da ko tudde woon Soxna Awa Bousso nga xam ne sàq mi daana def lu ma téeméeri bëri goy pepp nga xam dañ ko daan seetlu ca boobu mbooju amaguto nga xam ne Serigne Fallou danaa wax sama wàjju moo sàq maa Awa Bousso nañ koy mujjee buñ demee ba nawet nga xam ne si kenn amatu dara tundi lay wax ne jox sama baay ndigal ne ko képp koo xam ne si mën ngaa ñëw loo bojj rek yóbbu ci njaboot ko kon social kon fii la tàmbalee kon bu ngeen ko tàmbalee fii li sëñ Cheikh mi waxee tàmbale ngeen fu ko mën a tàmbalee te yaakaar gi moom day wéy li ngeen ci bëgg lépp da ngeen ko am kon nag ñoo ngi leen sant di leen ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne si ci barke borom dëkk bi Cheikh Abou Mbacké Falilou li ngeen ci tàmbali yàlla na barke leen ne pekk mu suuna ci barke Cheikh Modou Fadal néeg bee mu leen dunji képp koo xam ne si dugg nga fa bu la gayet ga tiimee na la leer ne gayet ga tiim na Cheikh Modou Fadal ndax néeg boobu lañ ko fi mujj daajal bañ ko fay daajalee ba mu ñëw di ko seet sekk sama baay comme tey jii yàlla mën a tombale sama baay nekk ca tool yi ca àllarba ja ñu woo ko ne ko sëñ Fallou ñëw na ndax boobu moo yoroon caabi ji mu daal di daw ñëw comme nit ñi tey ji bi ngeen ñëwee ca tool àllarba ji lañ ma wooyee ma daw ñëw kon loola lañu jeexit sëñ Fallou ñëwaat na ci jotaay bi kon loola caabi ji ba mu ko indee sëñ Fallou daal di ko ubbi daal di ci toog daal di xool néeg bi ne tabarkalla masha Allah waaye Modou maa ngi delluwaat Touba kon te ñëw yoon wooyu dafa gëjee kon néeg bi sëñ Fallou ba mu ko ubbee toog ci benn yoon la ci toogee ñu andil ko sëñ Abo fii ñu defaat ko ci biir néeg bi ci biir këram gi kon bu ngeen amee taw feexe sëriñ bi ngeen dàq bëggam ci néeg boobee da leen leer na ku dugg ci néeg ba boo ko tiimee bu la gayet gi tiimee tiim na gayet gi wax ne tiim na Cheikh Mamadou Fadal tiim na la kon nag loolu laa ci amoon ci histoire bu ma indi ci Madina jërë ngeen jëf yal na yàlla taxaw leen ak Cheikh Mamadou Fadal ngi jéglu kàddu yu baax li ci dëng ci man la ndax alxuraan dafa wax ne wa ma sahidna illa bima alimna wa ma kunna lil xaybil aafisiin dara adduna jëruñu wax lu ñu amul fondation bi ba ñu njëkk a ñëw ci sëriñ fa lañ ma fekk ñu ñëw jébbale ñaar fukki junni sëriñ bi waxtaan ak ñoom ñaanal leen ci kanam ci teewaayu jëwriñ sëñ Fallou Diop ne leen dox leen te wéy ba at ma dellusee ñu jébbale 4 millions kon loola la leen sëriñ ba waxoon gis nañ bi ñu ñëwaatee sëriñ bi dafa leen wax ne alali sëriñ Fallou ngeen kon na ngeen xam ne sëriñ bi boole na leen ci bopp sëriñ bi nag ku mu xool ba wax ne la alali sëriñ Fallou kon sëriñ boole na leen ci bopp ndax sëriñ bi moom li muy am sëriñ Fallou defal na ko ba noppi kenn mënu koo defal lu fees bëtam lam leen waxoon ne leen alali sëriñ Fallou ngeen nag lii mooy confirmation bi mooy ñëw gi ngeen ñëw Madina Mbokk fii de ku fi sa aajo norto faju doo fi te sa tànk maa ngi waat ci sëriñ Fallou képp ku fi teew sa aajo faju la muy góor muy jigéen képp ku teew ci dëkk bii sa aajo faju na waxewu ma ko ngir lenn nag maa ngi waat ci sëñ Fallu ne képp ku fi teew sa aajo faju na kon sëñ Fallu aw sas am na de aw sas am na bu baax a baax yëf yi commencé gul de nan gën a góorgóorlu ci sëriñ bi sëriñ bi duñu wax luñ bëgg de ndax liñ bëgg sëñ Fallu defal na ko ba noppi te duñ ko wax it ñun ñooy dox jëm ca doomam ju tedd gii mu booleel mu war a leen ñëw yeewu si leen lii mu leen wax sëriñ bi daf leen a nar a dimbale ndax néeg bee de képp koo xam ne jaan matt na la boo ko wëree jaan ji wàcc kon na ngeen xam ne liggéey bi ngeen liggéey sëriñ Fallu mi ngi door a door noo ngi nag sant nag bu baax di gërëm jëwriñ yi nga xam ne ñoom leen fekk ci dëkk bi muy sëriñ Malle Dieye ak sëriñ Abo Jaxate mi ak soxna sëriñ bi su tëdd say di soxna Ndey Jóob di bàyyi faalu sëriñ Abo xam nga ñëw ci dëkk bi doon soxna nekk fi yombul de moom ci biir fondation bi la bokk kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gën ko kattanal dëgëral ko taxawu ak njabootam ndax liggéeyal sëriñ bi rek moo ko ñor fépp foo gis muy dox liggéeyal sëriñ bi moo ko ñor ci biir fondation bi la fondation bi ñu leen waxee mbaar mi yéen ci njëkk a jox 1 million kon la leen sëriñ boo waxoon alali sëriñ Fallu ngeen loolu wér na bu ngeen ñëwaatee fii ñu joxaan ñu leneen ndigal nan jox jëm te bañ a xool kenn bañ a gestu kenn xam ne sëriñ bi dañuy tiim rek waaye du dis mukk dañuy tiim rek ni ko sëriñ bi bëggee noonu lañ koy defee te képp koo xam ne def nga ca sëñ Fall dina faj ca aaj ak koo mën a doon sëriñ moom li mu bëgg faw day am rek li mu bëgg faw day am rek kon nag ñoo ngi sant bu baax di ñaanal góor ñi nga xam ne teew nañ fi te yore xëy suñu borom defal leen ay tawfeex bu baax a baax ñi nga xam ne yoruñu ay soxna suñu borom may leen ay soxna ñun mën a ànd liggéeyal sëriñ Fall jigéen ñi nga xam ne dañ fay teew te amuñu ay borom kër
yàlla na suñu borom defalee ay borom kër yu ami xéewal te man leen yow ci barke sëñ Fallu ñi nga xam ne am nañ ay borom kër yàlla na suñu borom booleeg seen i borom kër ak ay xéewal yu yaatoo noonu lañ koy ñaan bu baax a baax ñoo koy ñaan sëñ Fallu te sëñ Fallu lépp luñ ko ñaan ci dëkk bii muy Madina Mboobu dana ko def kon ngeen dalal seen xel baax bu leen ñeeblu dara aju ju waay am na ko fas bu sëriñ Cheikh Oumy mi ñaanee sëñ Fallu dana ko def ndax moo fi teewaayu sëriñ Aboum sëñ Fallu kon nañ sant bu baax te gërëm bu baax a baax man nag sama xol dafa fees ndax li tax sama xol fees mooy yëf yi ba muy door dafa ma ko fekkee kon bu tollee fii su ma waxul du ma as gor te li sëriñ bi waxoon daa am luñ ci gis gisagul lépp sax te nan dox jëm ci rek wóor na jëmi sëñ Fall lépp dana ñëw nañ góorgóorlu bu baax gën a bennoo ki nga xam ne mooy sëñ Fall mu jiite yëf yi nañ ko gën a jàppale gën koo taxaw baax a baax jiite nag taxut a raw nañuy gën a diisoo di gën a waxtaan gën a boole suñu bopp buñ ko defee li sëriñ bi bëgg ci ñun lépp dana am ñoo ngi jégalu kàddu yu baax a baax ndax suñ kilifa yi waruñoo teew ñuy wax ñuy sant bu baax sëñ Modou Mbacké mi nga xam ne moom ñun ñoo bokk liggéey wàcce boppam waaw wax dëgg yàlla ku jàmbaare la ku bëgg sëriñ Abo Fall lu waaw loolu moom mën naa koo seere bu baax a baax a baax waaw ñoo ngi jégalu ci kàddu yu baax a baax leen baax a baax li nga xam ne ndigal moom la leen bu doon milliards it am na pës fu def ko bu soobee sëñ Fall na sëñ bi dugal lii ci nopp sëriñ bi daan dox jëm ci te ni ko sëñ bëggee dina amee noonu incha allah waaw nañ li sëñ bëgg moom dana am waaye nañu dimbale ba jaare ci ñoom rek waaw kon nag jotaay wax dëgg yàlla na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan aajo ju waaye am na ko fas waaw bu noppee nag sëriñ bi nee na ñu dem xooli néeg bi waaye bu kenn sol daal bu ñuy xool néeg bi bu leen noppee ñu dem fondation bi jaloore ak ndam ma tiital mu ne su la ngañati yaa di suukar maama sa bali jël na ndam la bambani fallu laayi fallum yàlla ala ci Mbàkke bu sey ni jaayam bamba di baayam fallu ba mu ko jamono te bu ngeen koy yeesaat fas nañ ci lu ngeen bëgg rek attan na lépp attan na sax international waxuma la national bi réew mi waaw ndax fii la dëloon sëñ Abo Fall ci néeg bi la ko dëloon néegu sëñ Fall la woon mu dël fi sëñ Abo nag ni ko Abo soo waxee léegi rek moom du wax kenn ite du wax kenn dara waaye nag lépp lu baax ku ko defal moo xam ne da ngaa bëgg lu baax defal ko te it ku ñuy dig sëñ Abo moom ku ñuy liggéeyal la ku yàlla dogal nag yàlla nar la dimbale ba nga liggéeyal sëñ Abo na nga am xel mu dal ak xol bu set ndax liggéeyal ko yombut ku dul wax li mu bëgg kooku liggéeyal ko yombut waaye nag képp ku am sa lu baax defal ko moom dana la ci sant dana la ci gërëm kon na ngeen xam ne lii fajog aaju tey la ak fajog aaju ëllëg ku mel ni sëñ Abo nag ay ni ko suñ borom def doon ku dis gann lool te woyof toyyu ci kaw ndax ay ciram kaar wala su ko lim ndax day mel ni catu waaye kuy sëñ Fallu kuy sa wajur mu ñu Cheikh Ahmadou Fadal garab doy na fa kuy sa maam sëñ Touba garab doy na fa kuy sa maam ñu ne Cheikh Ibrahima Fall garab doy na foofu kuñ la dippe ñu ne sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne bi sëñ Touba génnee àdduna moo ko taxaw doy na garab kuy sa maam ñu ne sëñ Ma Fall Ñang mooy sa maam doy na garab kon sëñ Abo nit ñi dañaan ñaari loxo la waaye ëpp ñaari loxo yàlla na ko yàlla mos a si cat te guddal fanam lool ba lim naa la màggale ko waaye ku ko liggéeyal na nga dal xel te xam ne Sadio dana faju ndax cër yooyu moo ma leen dimal buñ ci defoon benn rek doy na sëkk waaye nag doxewu ko waxewu ko topp ci ginnaaw kilifaam yi rek loolu la def kon yéen ñëpp maa ngi leen di sàkku ak ñaan ngeen sax ma kenn ku ci nekk na ne sëñ Abo Mbàkke Fall yàlla na fi yàgg tawér ku ci gën a kawale nag yaay yàgg na gudd fan jërë ngeen jëf kon yéen tamit yàlla ngeen fi yàgg loolu léegi bi daal la ngi nii nu mu gën a rafete xol sëñ bi gën a sedd nu mu gën a méngoo jamono it xol sëñ bi gën a sedd ndax fu ñuy war a defar rek fii jiitu ndax frise nii yaakaar naa du gaaw a mat sëñ Fallou nekkoon fii déen fi sëñ Abo dem ba doon sëñ Fallou tey yéen ñii yàlla nar leen dimbale ngeen di ko liggéey war ngeen a xam ne seen xel war naa dal bu baax a baax te xam ne bu seen aajo nar doon li faju ni ko Abo soo waxee sëñ bi doon andi fii ba pare deen liggéey loolu yi kon yàlla ngeen ko defee nu kawe sa njort yàlla na yàlla jàppandalal xéewal yu yaatu ndax xol yaa ngi fi moom xol yu ko liggéey mi ngi fi kon yàlla na yàlla jàppandal xéewal yi ngeen ko defee ba méngoog ak ni ko sëñ bëggee salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ñu def ci daara ji tey jii ci Madina ñi ngi taxaw nag waa social ak sëñ Fallou Dieng bi nga xam si ni moo jiite liggéey
kon xam naa dañuy jox suñu Bara Fall mi nga xam si ni moo jiite social bu ko defee moom mu indi ci ay leeral ci waajtaayu social yi nu mu demee ak yan jumtuwaay lay waajal ngir indil ko dongay sëriñ ca ak nu ñu ko waajalee ba jàppante ba jàpp ci ni ñu ko bëggee woon. sëñ Abo mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Fallou suñu borom yàggal ko fi te wéral cër yi di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñu nekk ci biir fondation sëñ Fallou gisal ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Fallou Jamil Diop bi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi sëñ Fallou sa laaj bi xam naa ne dina gàtt lool pour ñu tontu ko waaye dana gudd lool pour ñu am mbégte pour tontu ko ndax ku xam fondation sëñ Fallou xam ne mbooloo la moo xam ne dañ koo taxawal ngir jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi loolu nag tey jii da koo firndeel ndax bi ñu duggee sànq doon yóbbu li nga xam ne tey mën nañ fi indi woon sëriñ bi li mu yëkkatil boppam ci kàddu yi rek dafa doy sëkk seere ndax ku xam dëkk bi xam ne dëkkub social la woon ndax maa ngi dañuy wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa nit ki bu looy li ngay seere day fekk mu nekk looy fekke ndax fondation bi tey jii dafa ñëw ci Madina Mbooba ci daara ji mu nekk daara sëñ Fallou yëkkati na nag ay jumtuwaay yu bëri yoo xam ne daara daf koy soxla woo tàmbale ko ci ak dund mën naa ceeb diwlin suukar saabu café ak lépp loo xam ne rek nit ki daf ko yittewoo ci ak dundam ndax ku nekk xam na ne fii dund gi toll jamono ji dafa cher te jamono métti na métti goo xam ne faaw ñuy jàppalante moo tax bi ñu lancé programme social bi ñu jiital ci Madina Mbooba gi nga xam ne dëkkub sëñ Fallou la kon jàppal ne fondation bi première édition bi ñu njëkk a def ci journée sociale bi fii lañ ko defee muy Madina Mbooba. jërëjëf Cheikh Amadou Bara ci leer yi am solo yi macha allah mel ne wax na ko ci ay kàddoom mel ne bokk na ci dund gi bu demee ne ay xeeti ceeb yu mel noonu waaye gis nañ fi ba ci ay yére ay ndima ay yooyu yëpp mel ne àndaale na ci kon loolu yaakaar naa yaatu lool waaye nag wax na ko mooy tey la booy première bi nga xam si njëkk nañ ko def kon jot naa dana amaat ay yeneen incha allah. waaw dana amaat yeneen ndax fondation bi moom ku xam ko ci social ndax bu dul journée bi ñu créé sax dañuy dox ci ay yeneen social yoo xam ne boo koy wut ak journée bi waaye journée bi dañ ko jagleel daara yi ndax mboolem loo xam ne rek jumtuwaay la te daara di ko soxla rek def nañ ko ci moo xam muy yëre dàll téere ceeb ak mboolem loo xam ne nit ki daf koy soxla woo rek tey boo duggee ci biir di nga fekk te lépp rek mbooloo mi ñoo ko yaayante kenn ku nekk rek dërëmam ak ña dem nañ dajale indi ko fi mu. jërëjëf suñu Bara ci leer yi am solo yi xam naa ko dañuy introduire suñu Fallou Jamil mi nga xam si ni moo jiite liggéey bi nekk juri international nga xam si mënut a ñàkk ci liggéey bi xam naa moom it dañ koy dalalaat xam naa suñu Fallou kon day bokk na ci laaj yi mooy bi nga xam si ne waa social jàpp nañ bis bi waajal ko wut ay numu dund ak lu mel ne ak col ñëw jégleel ko daara yi yow nga nekk jëwriñ ñi am ci ay jàngat waaye nag am ci ay taxawaay yu am solo yoo xam si def nga ko ci maa ngi lay leeral ci. waaw jërëjëf sëñ Fallou ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu waleem ñi seetaan yëpp di rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xam tey def nañ ko tey fii si Madina Mbooba laaj boobu nag am na solo lool mooy maanaam ban taxawaay lañ ci am taxawaay bi ñu ci am rek mooy fexe woon ba lépp ñu ciy def rek ñu mën koo defee si ndigal te jiital si dëkk bi fii waaye gis nañ ni li ci doon dàq tey jii suñu borom dogal na ni maanaam daje nañ seen ngërëmu sëñ bi comme ni ñu ko bëggee ndax dégg ngeen fii ni ko sëñ Cheikh ñu waxee nee na fii nii fi la sëñ Fallou jugee doon sëñ Tuubaa maanaam bi muy toog si xilaaf ak sëriñ bi fii la ko fekk bi mu jugee Màkkaat fii la ñëw kon loolu ay cosaan la te it fonkoon dëkk bi rawatina tamit ki nga xam ne si la mbooloo mi sukkandiku muy sëriñ Abo fii day léppam kon buñ ko dooree fii li ci doon dàq mooy ngërëmu sëriñ bi kon nag sant nañ yàlla bu baax ba daje seen ngërëmu sëriñ bi ñaan suñu borom rek ñu xeeb lépp maanaam bépp jëf nañ ko xeeb te jaayantewaat maanaam masuwaat jubluwaat ci leneen bu soobee yàlla te fàtte lépp. waaw jërëjëf sëñ Fallou mel na nag ci biir liggéey bi ndax ku nga xam ne fondation sëñ Fallou day dox ci ndigal jamono ju ne day dox ci ndigal di diglu ndigal waaye mel na tey nag bi ñëwee ci daara ji indi fi suñu addiya waaye indi fi suñu social mel na am na ndigal loo xam si bàyyi ko war na fi tukkiwaat sëñ bi jëmaat ci mbooloo waaw ndigal loolu moom yaakaar naa ndigal lu ñu neex la maanaam ñu yeesalaat kër néeg boo xam ne Cheikh Mamadou Fadal fa la newoon loolu yaakaar naa képp ku bokk si biir daara ji buñ la ko waxee buñ demee waruñoo xaar te ni ma leen ko waxee mooy maanaam ndigal li jëm na moom amatul xaar sosoon nañ ko jaayante nañ ñi ciy jublu kay mooy dinañ xool entrepreneur boo xam ne dina fi ñëw xool ak nañ leen bëggee plan néeg bi bu boobaa tamit ñu jaayante loolu lépp ñu jublu si defar ko nu mu gën a gaaw bu soobee yàlla loolu moom buñ demee moom dañu am beneen yitte bu dul néeg boobu bu soobee yàlla incha allah rabbi
jërëjëf Cheikh Amadou Fall ci leer yi am solo yi. waaw ma lay bàyyi nga jox sa kàddu bu mujj rek ci soññee ak ci woon mbooloo mi ci liggéey bi ñu gën ko bàyyi. waaw kàddu yu mujj yi mooy di leen sant bu baax di leen gërëm ndax gis ngeen ni tey suba bi ñu ciy bàyyi ko rek gis nga coono yi ñu daj waaye loolu lépp rek nañ xam ne sëñ bi moo ñu ko jaral beneen bi si topp moo tamit di leen ñaaxaat di leen wax ni leen dégg nañ ni ko suñ aboo sax waxee maanaam liggéey bi dooragut te man loolu laa gëm maanaam lii day tàmbaliment la nii rek lii doog a door ni waaye fa nu jëm dëgg-dëgg ak fan bëgg a yeggale liggéey bi dëgg-dëgg commencé tuuti kon nañ xam ne dooraguñu ci dara dañoo war a fas yéene jaayante lu bari lépp loo xam ne war nañ ko defoon nañ ko benn nañ ko xeeb yokk ba mu fukk jaayante waat boole xol yi boole lépp ñu ànd liggéey sëñ bi te xam ne incha allah rek bu soobee yàlla nañ ci am ndam bu soobee yàlla jërëjëf suñu Fall. jërëjëf Cheikh Amadou Fadel ci leer am solo yooyu kon mbokk yi ñoo ko gisandoo ci taxawaayu fondation Sëñ Fall ci jamono ju ne ak ci waxtu wu ne ñuy jug di dox ci bëggug sëñ bi ak ay ndigalam fondation bi nag la baax a wax sëñ bi rek mooy loo nekk lu nekk ñaga ci ñu njëgal lu njëgul kon ñu ngi jaajëfal mboolem ñi fi teew ñëpp waaye nag di jaajëfal ñi nga xam si ñoom lañ àndaloon ku mel ne Rafah TV ak Ndindy ak fondation Sëñ Fall ak Kawsara TV kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay wax dëgg yàlla rafet na lool waaye liggéey bi moom ñun ñëpp la Sëñ Fall rek moo amu fay te yàlla ñu maasee fay ñëpp te ñun ñëpp ci wàllu Sëñ Fall yi xëy ci lañu gont kon jërë ngeen jëf mbokk yi beneen yoon incha allah ci beneen yoon waaye duñ jug ci di ko wax mooy ndigal li nga xam si Sëñ Abo jox nañu ko danañ ko def képp ñu ko bëggee loolu nag Sëñ Fall wax na ko léegi mooy fondation moom ci ndigal lay dox du si jug incha allah saa yu sëñ bi soxlaa dañuy xañ suñu bopp jox te ci lañu fas yéene dox ba keneen ñu fi bàyyi ko kon ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di jaajëfal ñëpp. Xaadim Rasuul jërëjëfate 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 Xaadim Rasuul Xaadim